Voilà sama gars yi di leen ziaraat di dellu di ñëwaat rek après la deuxième vidéo du pro loolu boog de pro léegi leer na jeexi jaaxa ci si amoon ña nekkoon fële sa extérieur naan Ousmane Sonko tànnul Diomaye Faye léegi leer na pro il a confirmé que moom moo tànn Diomaye Faye ba pare nag citer tous les critères de Diomaye Faye mu wax benn texte ba daw yaram mu ne moom dafa sacrifier viam dafa sacrifier liggéeyam dafa sacrifier sa liberté sacrifier jotom ngir projet bi kon ngalawaay yéen voté leen Diomaye Faye ngir projet bi loolu dama ko déglu sama yaram ndax daw moo yaram dana sugugugu ndax daw wax na lépp ci Diomaye Faye nee na nag tànn ko ngir parparloo tànn ko parce que xaritam la waaye daka tànn ngir li nekk ci moom wax na sax ba ne Diomaye Faye moo ko woon a jóg ndaxte moom ba léegi mu ngi woon impôt et domaine 20 ans waaw donc astafurlah xaw ma ndax ba léegi mu ngi fa mais daal leneen 20 ans kon amuñu dara la ñëw jiixi jaaxa Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye teg si mu ne man ak Diomaye du ñu ñaar benn lañu loolu neex na kon mbokk yi yow mi nga xamante ne bëgg nga réew mi changé bëgg nga dictature bi fi nekk dugg fi voteelal Diomaye Faye te xam ne mooy bu baax bi moom kese moo mën a yëngale état bi moom kese moo fi mën a jëlee état bi moom kese moo tere nelaw état yi jërë ngeen jëf kontaan naa